Fatima Seck waxoma ci waxam dara bu ba légui ma ngi lay def non non waxona ma dina mako yone ci ZPV jank ko ko teye ko de koku moy borom etats-unis koku mo tax man ardo lam ma dara lol nga ma wax kay barki yone ci dafa bax ni mu waxe ak man non dafa bax ku bax la ku bax ak ngo waye photo lu ci sama rang marang bi ngi ni wéru kol gi dara doxul dara xalé goori dañu dagal ma du kej lañ def ni lay man di instant bi yeguma lolu jank barki yone ci bi ma ci luma neex sande ko di def luma saf gisuma ni ma mbax na ko ci sa doxé ni ngi ni koru dawlé moma lol dama yor xaliss ni instant bi moy yor ma tara dafa deugal lambato rek bo lambato di nga daj lol la bëgg nak instant bi lol la way yow xam nga deureum deureum wa wa xam na deureum instant ko ko la bëgg nga santéré mako wa yow yaa ngi dégg sa bop yow fo né deureum mi nga xam nga tojul fenn yorul dara dudul wax ju bari dank da nga réré ay mbir dé do na gën ak sama bénn copine fo né copine diko défal lolo ak lolo dédét buma wax ni li kala ci bir kërëm la nayé xam nga samba ala wa mais ci mbéd mi day joxé tay mu neex buma waxati lu ñu mel dërëm nga ma wax dé da ngay xaar dërëm dé fim tollu ni mom rek la bëgg té sama ñaari loxo yi jabaram safara la de dama ragal lo day laqé dal xamna ci dara mako gëna tang ngay ni tok amul ben problème dina la ko cotiel defal lool ko ne lool rek ma am ñu dafa fi ci biir teñ di def luma saf par ki yoré ti bi ngir dina xamné am du dina ci bi yom ba faaw jël ki yo da ko may fajj do sangé dugu fi la wax yow oleg da nga yambalé né da nga bayé ko torop té gis nga léw mi léw mi léw mi fi do ni dog day gëna met xalé digeen di gëna gëna di gëna bandi so ci bëggé da lay bandi ko ak ñom yow léw la ka so xolé ci tikki lañuy nang waaw xanga da nga dal xé da nga yaaka da ñaw ba kenn nopp ko say lo nga japp waxa lo nga japp non sama propriété privée la lool ma wa légui amna ñuko nopp ki ñu ñaawé non ki nga boy bi ki mo koy lu mu nan kon ki na xawma da am na ki a deulem dara adena def ay condamné fi ci keul gi day fenn ah waxul deug wax da ne ne deulem mo don condamné ci keul gi fi ay xaliss bay la fi yor ke da nako baye mo balan ko mu nako acci nakatam ki moko def ki tu kat la waji xena keul gi nak mo ñu lo neena yaa yo ñun la ci bolé man ak yaa walu nang ko nangu den ki boko xamul doto ko xamati ñak ñu jox wa xam ko nak motax fi rek la ko xam ko nak motax bo xamne fenam defam gi ay fen bok ardo kan ngay baye kan ngay arrete yel ko le mbiss na wax lu dekk wax yo gam nga ki deja sa copine bi neena dafa laal bu lon mani deet bu def ay wewu gaynem da nga bëgg nek seuk pere waye fi do fi may dagaje waaw ndama la nga ju sa jëf ko moy wo lol bañumako de ndax ngora mel non xam ngeen yeen da ngeen jël jabal jëkëru jambi def ko chambre location waye man sama boss bo fi ñëw di nga xamne champ de tir la dama la may dara mo tollu fofu ci jëkër mo way sama appartement sama revitaillement lepp kon yow jeex nga kon yow chaise bobu nga tok sax mo la ëpp ñam da garaw garaw ci yow tol ni garaw ah d'accord mais da ngay jema def sa bop nak télé en couleur ndax yaangi mel télé noir et blanc sa dara andul sa tank ñu la sa kanam wex do masalé ba paré sogu dugg ci ban waye ni ma mel nonu sa jëkkeur man la ci wër musula ci wër ci aduna té dig té xam nga lan moma ci neex wax ji lan moma ci neex dé pas sax bu koy jox ci biir kër gi fi day rayanté mom té wo mo lay fayal la la ko ci xam nga wax ji la la
yalla waxti lu ko gude la ko lu ko gatal nit ñi dañoo wol de nga yow sa affaire lu ñak fu lu ñu nga def yow lay waxal gis ko wala mala ci gëna ando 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 gëna ando momo nit ñi léwo léwaano boy gëna ñun man dama léw bay dama don jaay léw léw dama ko don jaay léw léw dama ko don jaay diko jaay fa taxé diko jaay fi la wajju fay jay na fi may fek mo ma la gëna ko faalew mala seytane nga dama liggey mo gëna gëru chaapataan bi nga doon tanku ya may doon ne kay tok ma li jënt ko lay daw way eh jaar ni nga eh yow bu may dem du ya ma ko dem dafa gënul kër gi fi lay tok ya may dem fi lay tok bu ma dugg ci affaire digeen wa dama nga ñew tok ya lu way doon jaay tay lay lamb bu lo musso non baay ko musso ci bi tan ko man ma la gëm baay ko man yow lay wër ragalu ma da ndaw ñu sala yaay ndera jeug bu rew bu de xala yi fay yi nga fi fek xana du ñun ñoo wër Allah ci de su bëgge doon gina day moytu ci té man bañuma brioche bañuma soup kanje bañuma domada non la def xala yi dama koy arranger ko yow rek ya ko nok xana gi so fi mu ñaan ko buma woowar nak ci ay affaire xala yi ndaw yo nga xamne dañuy couss di coupe sen tubay buma ci woowar yow déjà da nga waccé sa bop baba ay xey bu te ndu way tan la ma da seytane ñak ñu joxon ko bala ma dina wër rek day ni boy duñ wol duñ wolan xaan xam tofu keul jamul di wol ni du ñok bay fi keul gi mo ci fina la ñak ndax kilu fa nga jéggu ñeef rek mo sa fi na ni ba mu ne moy nga ko ma def man ma wax ak yow dem man ma wax ak yow xana wax mo leer xam nga amo len jox yow amo jox Jom da xema gont. Da fekk da nga yaaka wala laga. Yo, nga yo. Boy. Man ngay waxal ki do ko la. Ki bala nga koy la da ngay ñew ci man ba par. Xexuma yow ke lay xex. Man dang may xex ak yow. Ki bala ngay jëm ci mom ci man ngay ñëkke. Waaw. Ndama, legi ba ci kanam. Xawma ne won seen kër da bari ay do. Suñu kër da ay dof raga fi nek. Waaw, okay, ci kanam dina la wo. Ay wutu len jëkkal mo gën ngeen tofu gog jëkkal jaamul di mbalan nak ñi ñak ngeen fayr toro amole xolo amale no xolam sa yele bi melni ci akale sobu amul sokol ni ma ko def man ni toore fi ñu wëru ni wa am ñu dafa sañu ñoo ñak na sala strap dama ngi wuti liggey mo gën ci yaw ya gi baye dama doxata la nga fi nak te yego ko sax